asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokki jullit yi mbokki réew mi Abdoulaye Ndiaye Ngalgou taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi tabarakallahu moo defale ci teraanga sëtub Cheikh Seydi El Hadji Malick boobu Serigne Mansour Sy Djamil jàmbari Mame Maodo jooju tabarakallahu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou moo defal mbaax defal teraanga Serigne Mansour Sy Djamil mi nga xamante ni fa ko bàyyam dëjoon tabarakallahu ma nga fa toog lépp lu bàyyam daan def benn mu def ko fukk tabarakallahu Ndiaye ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan may la wér lépp loo defal surtout Seydi Hadji Malick yàlla na ko yàlla ful def ko ay milliards ci barke yonent bi Ndiaye mbokk yi mi ngi noonu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou defeti na Serigne Mansour Sy Djamil tabarakallahu la defal ci teranga bu toll noonu waaye tabarakallahu lépp loo jox Seydi Mouhamadou Mansour mu yëkkatiwaat ko joxaat ko néew di doole yi tabarakallahu loolu la Abdoulaye Ndiaye Ngalgou def taalibi Seydi Hadji Malick yëpp ngi lay ñaanal Ndiaye yàlla na yàlla dooleel la yàlla na yàlla yokk la ci barke yonent bi xar mi pepp karaw bu mu ci am yàlla na ko yàlla def milliards ci barke yonent bi Ndiaye alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokki jullit yi mbokki réew mi Abdoulaye Ndiaye Ngalgou taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi tabarakallahu moo defale ci teraanga sëtub Cheikh Seydi El Hadji Malick boobu Serigne Mansour Sy Djamil jàmbari Mame Maodo jooju tabarakallahu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou moo defal mbaax defal teraanga Serigne Mansour Sy Djamil mi nga xamante ni fa ko bàyyam dëjoon tabarakallahu ma nga fa toog lépp lu bàyyam daan def benn mu def ko fukk tabarakallahu Ndiaye ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan may la wér lépp loo defal surtout Seydi Hadji Malick yàlla na ko yàlla ful def ko ay milliards ci barke yonent bi Ndiaye mbokk yi mi ngi noonu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou defeti na Serigne Mansour Sy Djamil tabarakallahu la defal ci teranga bu toll noonu waaye tabarakallahu lépp loo jox Seydi Mouhamadou Mansour mu yëkkatiwaat ko joxaat ko néew di doole yi tabarakallahu loolu la Abdoulaye Ndiaye Ngalgou def taalibi Seydi Hadji Malick yëpp ngi lay ñaanal Ndiaye yàlla na yàlla dooleel la